joueur Liverpool bi ñuy wax Federico Chiesa moom nag mu ngi ci yoonu dellu Italie ndax club bu Italie yaa ngi koy topp Liverpool da koy jaay moom daal mel ni moom ak jaaram ca Angleterre lu muy fàttaliku lay doon ndax kat yàggu fa de yàggu fa yàqu fa voilà ndax li muy joué ak Liverpool it bi ñuy xool bariwul ancien joueur Juventus la ku amoon avenir moom kooku ñuy wax Federico Chiesa waaye nag mu ngi ci yoonu dellu dëkkam club yi koy topp nag AS Roma mi ci la bokk ak Fiorentina ak Bologna ñetti club yi daal fes nañ ci lool ñu ngi koy xëccoo moom kooku ñuy wax Federico Chiesa kon mu ngi ci yoonu delluwaat foofu la ca Italie bu ñu sukkandikoo ba tey ci taskatu Ipswich Town ñoom daal dinañuy signé ki ñuy wax Ashley Young ancien joueur Manchester United ak Everton nekkoon na it Inter de Milan at yële voilà waaye nag bu ñu bàyyi xel ci at yi weesu moom Everton la nekkoon daal dina fay jógee ndax contrat am jeex na Ipswich Town kon la dem signé moom kooku di Ashley Young bi nga xam ne jamono bi sax doomam a ngi football voilà bi ñuy bàyyi xel sax ci li nga xam ne moom la ñu tuddee wàllum coupe at mi yi weesu muy saison bii ñu jeexal voilà joué na contre équipe boo xam ne doomam ci la doon football voilà mu mel ni kon moom it doonatut gone moom kooku ñuy wax Ashley Young kon ci Ipswich Town la signé ji bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi suñuy gone muy doomi réew mi ba tey ñu ngi ci yoru dem ci Angleterre xam nga waxoon nañ leen fii transferu Pape Amadou Diallo voilà bi nga xam ne moom dèjà demoon na foofu la di Norwich City am na yeneen gone yoo xam ne ñoom it topp nañ ko ku ci mel ne Pape Maïssa Ba moom kii di xibaar dañoo xamal ne moom dafa war a signé fële ca QPR muy Queen's Park Rangers fa la signé bokk muy ancien club bu Armand Traoré yéen a ngi koy fàttaleku waaye nag ñu gis ne itam am na yeneen gone yoo xam ne ñu ngi cee topp ndax ki nga xam ne moom la ñu Mamadou Lamine Camara nekkoon foofu la ca Berkane voilà ca Maroc moom dafay jógee dem fële ca Stoke City voilà kon milieu de terrain bi di Mamadou Lamine Camara foofu la ca Championship bu Angleterre lay dem signé ca club boobu di Stoke City ancien club bu Mame Biram Diouf naka noonu itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Idrissa Gueye Southampton xam nga mu ngi ciy tànk boo xam ne leen ko mu ngi koy xëccoo digganteem ak ñu ñi di waa Manchester United ak yi nga xam ne ñoo di waa Wolverhampton ba ci Dortmund voilà kon Pape Maïssa Ba bi ak ki nga xam ne mooy Idrissa Gueye bu fekkente ne seen i mbir sotti na ñoom it dañuy dem Angleterre mu mel ni yëf yaa ngi yëngu bu baax a baax voilà ci suñuy gën a jamono bi wutali foofu la di Angleterre ci wàllum transfert yile ki nga xam ne nag mooy joueur Arsenal bi ñuy wax William Saliba moom nag fi mu ne nii takku na ba dëgër Real Madrid dana la bëgg a dem bu nu sukkandikoo taskati xibaar yi pare na sax ngir def ay effort financier ngir dégg maam yombal li nga xam ne mooy ab transfert am dem ca Real Madrid Arsenal nag ñu ngi renforcer ñu ngi jënd défenseur ay milieu de terrain ak i attaquant waaye nag mu mel ni Saliba moom mel na ni dafa bëgg a dem foofu la ca Real Madrid voilà kon mu mel ni mbokk français boobu di Ibrahima Konaté nga xam ne moom sax bu ñuy bàyyi xel benn at des ci contrat am ñi waa Real doon dégg maam laaj Liverpool ndax am na offre bu leen war a mën a tax ñu jaay ko fan yi ñëwoon nañu ci kon Saliba bi nga xam ne moom des na lum néew ñaari at ci contrat moom itam nekk na koo xam ne am na yéene dem ci Real Madrid te ne nañu bari nay def li nga xam ne mooy ay effort financier bu ñu sukkandikoo ci Marca Atlético de Madrid ñoom dañoo am défenseur bu bees voilà ñu koy wax David Hanko bi nga xam ne Al Nassr doon nañu ko topp voilà moom nag mujjee naa kon dem foofu la ca Atlético de Madrid Feyenoord nag la jógee muy défenseur boo xam ne ñoom jënd nañ ko lu toll ci fanweer ci ay millions Atlético de Madrid xam nga équipe la boo xam ne moom défenseur moom voilà war nañ ci mën a xarañ bu baax ci wut ko ndax kat dañoo mën défendre équipe la boo xam ne moom li muy jël ay bit bariwul voilà waaye ñu gis kon défenseur bi di Hanko kon war a nekk ko am xarañte Feyenoord nag la nekkoon Al Nassr bëggoon ko waaye nag mu mel ni Atlético da cee dugg rek ñoom amatuñu benn chance kon mujjee nay dem foofu le transfert la boo xam ne gars yi sotti na kii ñuy wax Gonzalo Garcia bi nga xam ne mooy meilleur buteur coupe du monde des clubs bii ñu weesu ak Real Madrid ne nañu moom fi mu ne nii dafay des ci Real loolu Real décidé nañ ko fi mu ne nii daal waxoon nañu waxi Ablaye Mbaye jaay waaye loolu yëpp fi mu ne nii génn nañ ci ba set ndax gone gi li mu jot a wone fëkk na seen bët bu ñu sukkandekoo ci Marca voilà kooku di Gonzalo Garcia dafay des Real Madrid demul fenn. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi. pomade bii day pomade boo xamante si ni képp koo xamante si ni sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti fan ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.